tasawuf dafa am ñu ko mën a dégg ak ñu ko mënul a dégg ndax leew xol la laaj ndax tibbewuñ ko lu dul ci alquran ak hadith bari na lu nit di wax naan ñëwul ci alquran te kenn war la wax ñëwul ci alquran dëppoowul ak alquran sax mën nañ koo wax te mooy lu yàlla digle ak yonent bi nga def leneen lu dul moom loola nga def dëppoowul ak alquran waaye nangam ñëwul ci alquran ndax yàlla ci boppam dafa ne inna allaha yafalu ma yuridu inna allaha yafalu ma yashaa wax ne yudillu man yashaa wa yahdi man yashaa ne dalika fadlullahi yutihi man yashaa wa anna al-fadla bi yadillahi yutihi man yashaa suñu borom la muy def kenn du ko ne lu tax nam ko soobee rek la koy defee su ko defee adduna bépp mu teg ko ci loxol benn mbindeef te kenn du ko ne lu tax duñ ko laaj mukk la mu def wa anna al-fadla bi yadillahi yutihi man yashaa ngëneel ci loxo yàlla nekk moo koy jox ki ko neex kon bu ngëneel réeréeréy ba nu ne lii yàlla amu ko ba di ko joxe wala yàlla attañu koo joxe wala néegu ko ndax dara mu la wàññi ci moom mbindeef yi dañu peppi su fi kenn ku nekk suñu borom mën na laa jox loo xam ne tax na nga fuuy ba fàtte ko ba defee ne yaay yàlla te mu dese magasin yu mësula ubbil mbindeef kon nag lu ñu wax ci doomu aadama nit ki mën naa gëm wala mu ñàkk gëm waaye weddi moom day alake ndax li yàlla def lépp amul benn nit bu ko xam ba ne kon lii mënu la nekk lii mënu la nekk ñàkk xam-xam la bu nu nee dañuy waxtaane Sëriñ Tuuba radiallahu taala anhu bari naa wet ci ñu mën a waxtaane ci moom waxtaane nañ ba tey ay xar baaxam waxtaane ba tey li ko yàlla may ci kem li ñu ci xam ak liñ ci mën a wax ak liñ ci mën a dégg waxtaane ba tey melow saahiram nga xam ne ni ki jullit bu farlu ba àgg fa farlu yam ci xam ci jëfe ci xamle ci yare ci melo yi gën a mat yëpp mu melo woo ko ba noppi jaar fi ñu war a jàng kon aw doxiinam aw nekkiinam fi ba mel ni nga xam ne moom la bëgg ci ñun ndax mën naa defar ci baatin mën naa defar ci zaahir waaye nit ki defaru ci zaahir moo gën a yomb defar ci baatin bu ngeen déggee ñu naan moom ci bopp mu ne muy wax sifaatu sadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun jamaatu waa xaw meloy murid sadiq luy murid sadiq martaba bu kawe ndax murid sadiq mooy ki nga xam ne wàcc na lépp jëm ci yàlla bu àggee nag tudd waasil waaye feeg mu ngi ci yoon wi murid sadiq la nekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi nekkee saxaaba yépp ay murid sadiq lañu melay murid sadiq sëñ Tuubaa mi ko xam ni mu ko waxee rek lañ ko mën a jàpp noonu lañ ko mën a jële li jiitu asidqu fi mahabbati cheikh yi dëggu ci cofeel bi nga sopp sëriñ bi dëggu ci cofeel mooy lan ñu ko wax lu tasawuf misaale moo di ne da nga koy bëgg goo xam ne bu la xañoon li nga bëgg lépp it bëgg nga du wàññi bu la defaroon li nga bëgg lépp it bëgg nga mënu la yokk ndax àgg na fa mën a yem ba noppi nga xam ne bu la woowoon def na lu la gën a naqari du jeexital ci sa bëgg gi bu la mayoon adduna gi ci biiram it du ci jeexital maanaam du ko yokk ndax bëgg nga ko ba sa xol bépp jox nga ko kooku mooy charte bu njëkk bi bu ñu jëlee misaal Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu da ngeen dégg ñu ne di seen Tuubaa ne ba mu ñëwee ci àdduna bu fekkul woon ci dara ci jeexitu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu dul suuf si mu daan dëgg ak asamaan si ko daan tiim dana ko leer li mu wut dana ko am Cheikh Ibrahima Fall noonu la def ci seen Tuubaa ni ngeen dégg ñuy misaal ne xam nga ne sëñ bi nit ñi daanañ ko wut si ngir xër ci moom ndax ni ko yàlla def muy xettalikaayu bindéef yi ba bëgg koo wàññil dara ci li mu daan def mu di leen xëpp suuf daañu nett li na benn bis ñàkkul dégg ngeen ko ba tàyyi nit ñi fitnaal nañ ko ba mu rëdd boo xam dafa ne kii ku ko jéggi jëm si ci man dem safara Cheikh Ibrahima Fall rek jéggi ko agsi ci moom mu ne ko xanaa da ngaa dégg li ma wax mu ne ko ah kay dama ne rëdd yi ku ko jéggi dem safara mu ne ko mën a ma soxla ci safara xaw ma safara am na xaw ma amul li ma xam mooy Sëñ Tuubaa
fu mu nekk ma fekk ko fa moom laa soxla moom laa bëgg. kon as-sidqu fi mahabbati cheikh mooy loolu ndax bu yeew taalibe bi ci sëriñ bi mooy cofeel bi mu ko sopp moom waaye du caagi ni mooy cofeel bi ko sëriñ bi sopp innaka la tahdi man ahbabta walakin allaha yahdi man yashaa wa a'lam bil muhtadin du caagi ni ki nga sopp rek mën nga ko texeel wala nga jaar ko yoonu jub waaye nag bu dee nitu yàlla moom ku ko sopp nga yàlla ndax yonent yàlla Muusaa alayhi salaatu wasalaam suñu borom daf ko mas di nattu laaj ko ne ko loo ma mas a defal mu lim mboolem xeeti jaamu yàlla yi ñu def yëpp ak mbindeef yi ñu xeet li yëpp mu ne ko loolu lépp sa bopp nga ko defal ba mu jaaxle ne ko man nag xaw ma kon lu ma la mën a defal mu ne ko xanaa nga fekk koo xam ne fonk naa ko nga fonkal ma ko fekk koo xam ne bëgg naa ko nga bëggal ma ko kon bëgg nit ku baax mooy sababu texe bañ nit ku baax mooy sababu texee bi gis ngeen ko bari na lool ci mbindi Sëñ Tuubaa shaqaa man lam yahwani qad kutiba wa kawni al abdal xadima wajaba képp koo xam ne soppaloo ma sa texee bi bind nañ ko te duñ ko fat kon ki ko sopp am na daraja ju kawe ndax kenn du ko sopp te soppuloo yàlla ku ko sopp rek sopp nga yàlla ndax lépp lii tax ñi sopp nit ngir yàlla mu ngi ci moom ci baatin ak ci zahir bu ko nit ki ñàkkee sopp daf nuy tax xam ko ki ko xamul nag mooy nii sëñ Abdou Lahad waxee rek ne ñaar dong nga koy bañ ki ko xamul ak ki nga xam ne ni ko suñu borom daf laa neexul kooku mooy ki añaan kon nag ki ko xam moom mënu koo bañ a sopp wala nga xam ne boog soppul yàlla soppul yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ndax li mu wax lépp ci ne moom xaritu yàlla xaritu yonante bi ba faw